asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen baal àq te di leen bala àq te di leen xam ne ni ko baaxoo def rek sëriñ bi ñaar fukki fan ak juróom-ñeent yu ne dana yebal ci jumaa ji ñu yéene fi wax ne nañ séentu weer wi te ko ci xam lu wér nga ñëw yëgle ko bu ñu defee loolu ba noppi ne dañuy génn ci soow nu di séentu ak di taan xibaar yi ci gox yi ñun nag bi yàlla dogal na bi ñu génnee rek lan jaar janoog weer wi bi ñu defee loolu it fekk ne am ñu nu téléphoné ci gox yi yëgal ni ñoom it gis nañ ko ñu daal di jokkoo kër sëñ ba rek ca saasa yëgal ko bi ñu ko yëgalee nag mu ne kon loolu doy na ginnaaw gis ngeen ko loolu doy na kon ñu xam ne suba ci àllarba ji mooy benn fan muharram di fan mi jëkk ci at mi it boole ci kon bu àllarba alxames ci kon bu delsee mooy doon guddi gi nga xam ne mooy guddi gi tamxarit gi. waaw kon ñu ngi ñaan xéewal gu yaatoo yaatu ci at mi ak jàmm ak sutura ak teraanga ak wér sa sëriñ bi yàgg fi lool ba li muy yéene ci yoon wi mu defe ko ni mu ko yéenee semb bii mu semb ci jumaa ji it mu àgg ba mu sembaat leneen te ànd koog moom ci wér ak jàmm ak sutura asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.